saa yi xaaral ma laaj ko ba xam xëy na mu yor ko du ko ñàkk de. wala. let's go. Amadou. noo war ngeen. sant yàlla. lépp jàmm. taw fee ah. nice ngeen. temps moom gëj nga ma gis moom. waaw dëggantaan. gëj naa temps dëggantaan. mais taw fee. sant alhamdulilah sant bu baax a baax. xanaa yi ko xew. li xew comme lan. concert Vizi bi. waaw loolu yëguma ko loolu fan la. ci KFC Mermoz bi. kañ la. samedi le 6 décembre. à partir de 20h. non waaw loolu yëguma ko fenn. pourtant bande-annonce baa ngi daw de. gisuma ba fu ñu koy. xool il ma génnee la ko. xoolal waaw mën na ko. KFC Mermoz bi quoi. ok. gisoo concert Vizi. samedi le 6 décembre. ok KFC yaatal. mi ngi noonu 20h. pas de 20h. gisoo ticket 25000. ok ah ticket 25000. ticket 25000. ah mais ticket yomb na. te boo jëndee ticket da ngay am sutura 5. bul ma wax loolu waaye Fall. si. bàyyi li ngay wax. da ngay am sutura 5 bu complet. si. Fall loolu neex na de. complet. billaay. moo tax fi doon gars yi song nañ ticket yi. non loolu gaañ kay soow. moo tax man pare naa de. ay ma saa naaj. saa xoolal samay clouse li jënd naa lépp. est dem rek moo ci des. non mais loolu naaj. bon kay dugg rek. mais saa yi complet nga. dama jaar dama jaar. mais wuy ma. yoroo foofu 25000 nga xam te ne su ma jëndee ticket bi ma joxee sutura 5 bi rek ma jox la ko. 25000. oh mais nag man damay dugg ngeen. da ngay def. damay demal ci concert bi. kañ nga ko yëg ba naan da ngay def. xam nga saa yi ne fa ma dem jënd sama ticket bu 25000 laal sama sutura 5 comme ñëpp. yaa wala waaw. yow kañ nga ko yëg. ah mais nooy def yaa ko tegal lii ngeen. boo yu dugg. saa yi gars yi moom beneen bi comme ma coojiwul naa ko gérer. jeex na sama waaye. coojiwul nan de. jaajëfatee. mais xoolal maa ngi jégalu. non tarul. mais xoolal. li ma mën a al sa téléphone man dinaa ji gérer ticket yi mais yow al sa kóol ma yóbbaale ko ci concert bi. am sa kóol sama kóol dafa am problème quoi. ok mais man sama kóol si laay sinap kenn. si ngay sinap ko yóbbaale. waaw si laa mën a si laay sinap ak yooyu waaw. moo doon waa. mais mën naa ci am benn TikTok bu gàtt nii benn challenge. challenge man son la. lumière bi amoo lumière bi. xel am na. ban xel. mais wóor Pape Matar Sarr mu dugal dara ci bor bi. yow waaye bàyyi ma waaye nga naan ma Pape Matar Sarr. yow koo xamante ni Sénégal ñëpp ne nañ 10 000 francs la ma yoral 10 000. mënul fexe ba fay ma ko Pape yorul. xam naa yow see xam nga xaw a soofi da ngaa xaw a bëgg yàq daal. yàquma dara. yow xam nga ni carrément Pape Matar Sarr may ga lay dundee. mais yow ci sa addu da nga mës a dégg ñu ne la Angleterre am na may ga Angleterre. yow xale bu fa ne. yow xanaa xam ni crise bi ñëpp la jàpp tubaab yi fi dàq lekk may ga. wala du ma ko weddi parce que keroog day naa koo xam ne wala yow ma dee xonq noonu bi ma tontoo dama di kii ko saf laa bi weñ bu ci tongay dee. dañoo mën a tontu. démb. aaroon benn cinéma muy lekk gerte caaf. may xool yëndu ko ci biir ndekk da koo boole ak ndaawara. kër xa noonu la ñuy mënee nekk nag. am na ku leen jaay si kii daay. jaaxal na ma jaaxal dëgg yàlla. allo. waaw baax na waaw d'accord. waaw borom gaal bi am na nu de. mais beneen appartement am na ku ma ko suulee. mais booy kan la ko luwee. mais booy ak lu mënti xew kër gi yëpp mënuñu ko fay. kii bu ñëwee bu ñu ko fi luyee moom bu weer dee mu dolli ñu fay. booy ak luñ jaaxle naka ngay luyee koo xamante ni xamoo ko bu nekkee dëmm nag. du dëmm jigéen la. alhamdulilah. waa léegi demal naa yow ba jigéen mu da nekk dëmm. bu dee dëmm la tamit doon du soxor. nga dëgg sax te façon li si façon mooy xam naa ne jigéen la day ñëw indaale ay affaire yaa nga waxu xiif léegi. si te fii Sénégal la lépp teraanga la. si. jigéen moom day neex a dëgg. day neex a dëgg da saa leer na. ay saa moom leer na moom. jigéen. da ciy baax sax. daal mooy sonn noonu de. nekkoon ko sonn leen. kooku sañ na nekk kii luy lii. kon kooku tembare na di. mën na tembare noonu de mais nañ ubbi rek xool. demal bi ko xool ba. non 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 kañ dem ubbil ko. nañ dem ah. c'est qui? C'est votre colocatrice. C'est qui? C'est Leïla, votre colocatrice. La ilaha illallah. Wow. C'est mais boy. Wow. Ki xam nga voix fa la ma yóbbu. Arrêt bi ci topp mooy. Jam ñaay jël. am ba baax yow suur nga. yow ñaata gel nga yor man benn Xadisa laa yor su ma ci tegee kii doon ñaar booy doomu jullit laa. waaye léegi am nga Xadisa man am ko ma bàyyi ma jël kii seero ko. am ma dara mooy lan. kalaay booy
defal ndànk kii sama lekk la. xoolal xam nga kii xam genre booy ay weset lañ ay tubaab lañ quoi man genre booy su ma ko yoree damay làkk moom français yu toog. xam naa yow doo ko mën. xanaa xamoo ne sama làkk français yàlla fii du ko tuddoon de yow sànq lu wax fii. fii laa wax lan. naxante ba génn. waaw d'accord léegi loolu la nga war a bàyyi man naxante xale bi gérer ko. booy sama làkkum français fii la ko yàlla tuddee woon. si déet. waaw abaa la ko. ah boo dee buti ji. foofu ma ñaanal ko ko. ñaar la. c'est qui. C'est Leïla, votre colocatrice. ku bar. ay waay. booy xam fa la ma yóbbu. itinéraire recalculé. yàlla mën a bind. ndànk baa ma teg ko ci muy ñaar. dèjà xam nga soog da nga ñëw di wax ak moom booy énervé wu léegi nag liñ suñu wërsëg yëpp yàlla ñu waaye de. xam nga jël ko kii wees la tënk ak moom ay kenn moo français yu toog comprendre nga téye wooy bi ñu dem. ah xam nga bàyyi la moom. jërëjëf maanaam ñu ngi jógee dafa tudd xam nga. nii la rek nii la. na nga jógee moom bi yow mu laaj quoi naa sol. baax na waaw. Papa, ça va? Mën naa dugg ah man xaarim. xéwal gi bëri na de. ah sëñ bi. xéwal gi de xeeb nañ ko lool sax. dëgg yàlla kontaan naa de. nañ ko lool xam ñun moom dañoo nekk dongo yoo xam ne dama laa yàgg gis ngay joxe sa ay yére ñu la koy fóotal. dëgg la de. bés sax for naa ci bët seen la ngay bàccal sa bopp. wallaahi ma ne ah lii de du orma moom. ci laa xëy gis Aztec di def promotion bu rëy durant décembre bi yëpp. waaw promotion bu mag a mag durant décembre bi yëpp. kon Aztec dañoo nekk ci promo dañoo nii. nekk ci promotion bu mag a mag a mag si. képp ku jënd benn machine à laver ñu may la fer à repasser. kon benn machine bii nga jënd. ñu jox la fer bii. à repasser. nii dañ la koo may. dañ ma ko may. ma ne woon nag lii moom comme que promotion la naa profité rek daw fàggul ci sëñ bi. gisoon naa ko de. borom xam-xam nga. gisoon naa ko de nii. bi ma yëgee promo bi laa ne naa daw comme que ñaar yëpp ma waroon dama ko waroon a jënd. machine promotion bi ne naa daw. jënd machine à laver bi. ñu may ma fer à repasser. wallaahi ko kontaan naa de. ma indil la ko juste rek pour gën a féddali rek ni yow laa yaakaar fii ak fa ñu jëm. yow laa yaakaar. ah. ma ne yow laa yaakaar. fii ak fa ñu dem. waaw. di sëñ bi. allo Oustaz Djiby gis nga li ma la envoyé ah tiit naa de waaw tiit jot na de kon daal Oustaz Djiby daal yow ma xiyam ñëppay jéggi siraat waaw man laaj la amul benn aaya boo xamante ni mën nga koo jàng ba mucc si jéggi siraat kon ñu ñëppay jéggi xoolal Oustaz Djiby maa ngi lay waat dégg nga waaw baax na maa ngi lay waat waaw ok. waaw Mbaye Saret xoolal voilà sore ko xoolal bu dëkk bi ma wàccee léegi ah bi ma wàccee machine à laver waaw ñëwaatal si foofu ma wàcc nga am loo mu yóbbul benn machine boo mu yóbbul ah xamatoo fi waa léegi xaaral man maa ngi wàcc buntu kër gi dajeeg yow comme ça ma tegtal la maa ngi wàcc maa ngi lay xaar waaw. waaw moom bu ñëwee jëm maa yóbbu. kon machine yi ñaar nga ci jënd. dégg nga. machine yi ñaar nga ci jënd. non bii laa yóbbuwaat machine bi laa yóbbul sama yaay. man sëriñ bi nag. ah yow mi di tiit. xanaa du ma nit. waaw léegi comme que nit nga bàyyi ma jël li yóbbul ko sama yaay amuloon machine à laver yow ma bàyyi nga jëm lijjanti yoonu siraat beeg yooyu loolu. waaw waaye kenn du nekk saxaat yoonu say bagage. waaye nga xool noonu jéngoo rek bu mën a jàll si yoonu siraat bi faal te nag naa la wax dara. su ma génnee ndog yi ci buntu kër gi ñëpp laa leeral ne leen sëriñ bi ngeen yaakaar mënulu leen dara loolu bu la lay mos a jàmm. nga teg ko fan. xaaral ma ñëw wax la fan laa ko teg fi ma ko teg ngay laaj xaaral ma ñëw wax te léeg-léeg bu ko sa loxo laal. xaaral mën nga yuuxu. bu ko sa loxo laal. xaaral ko yuuxu man. waaye yow toogal foofu xaar ma ñëw ba xam kan laay yuuxu. xaaral nga toro. Mbaye Saret laa jël maa ñëw xaaral Mbaye Saret ñëw maa ma Mbaye danaa torox da ngay tëral dara. kii moo torox. booy civilisation yi nii de. gañ nañ fi torop. torop. mais bu yaa ngi fàttaliku la fa passe bi ñu siy mujj ñëw mooy bi ñu côté bee ne
waaw bi ñu àndee ba yaay booy daw di photo ak yow ngay jaay yëg succès di aju di jaay di yëg sa bopp. man de man yow rek laay topp ak ma laa bëgg nañu def benn snap s'il te plaît. man billaay yow rek laay topp ne may ma benn snap. gis naa ki ma yàgg a reebe. mais instant bi ngeen di doxal beneen gel bu mu koŋ la. yow ba ngay ñëw di ma wax ak man yow amul dara lu jóge ci yow tiitoo amul dara lu génn ci yow dem yow nag xamoo sa bopp ngay mel ni téere bopp bu ma ne ŋaañ ñi ngay mel ni xooñ waaw yaa ngi wax dëgg mais nag booy xam nga lu mu dugg nag yaa ma ci dugal yow nga taxaw di feemu di booy di la vidéo nga commencé yëg sa bopp. lu mu dugg yaa ma ci dugal mais nag yow yaa ngi fàttaliku loolu bi nga toogee fee nii fee te benn gel doon la woo oh instant maa ngi nii gaale waale ñoo daaj nii maa ngi nii gaale ñoo toog nii waaw si ñoo toog nii nii sax dégg nga mooy wax noonu suuf Duras ba même wax ak kii waaye fii dëgg yaa ngi fàttaliku kam wala ci génne def na lu ne yaa ma ci génne mi ngi noonu de boy boobu léegi ñëwaatuñ fi de mais nag xoolal sax xam ni nga fi ñëwaat léegi du yàgg dara lu wax loolu mooy waa Skin Biologie ñoo fi créé événement bu mag a mag a mag le 5 décembre bii Skin Biologie ñoo tëgg événement bu mag le 5 décembre bii nii te li si gën a neex mooy lépp bépp produit boo jënd ñu may la ñaar promo bu mag promo bu mag a mag a mag ku mais jënd loolu nu mu demee noonu xaaral ma woon la loolu du ma ko taay saa yoo ko foo ne ba yëgoo loolu yëguma loolu fenn ay xar le 5 décembre le bii 5 décembre bii le 5 bii fii lay am si plaza xoolal sa gam bi boo ko jëndee bii boo jëndee benn gamme ñu may la ñaaram non attends maanaam boo jëndee benn bi ñu may la ñaar yi si ay gis li ma la wax xam nga gam bi mënu bañ a ñàkk ànd ak crème solaire boo jëndee benn crème solaire may la ñaari crème solaire non booy bàyyi li ngay wax waay maanaam lii maanaam boo jëndee benn bi ñu may la yeneen bi ñu ngi noonu tax mu si garaw ci jour événement dañuy distribuer 700 bons d'achat pour 700 personnes yi njëkk a ñëw 700 personnes yi njëkk a ñëw ñaam 700 dañ lay may benn bon d'achat benn ku si nekk su ma nekkul première bi yàlla naa nekk 700 ñim bi mais nag na 700 ñim mais nag ci kaw nga teel a ñëw parce que 5 heures de temps lañ am 15 heures lay commencé ba 20 heures kooku du ma ko tardé ku yéex doo am si loolu dee sax xëy na non moom saa yi alma la ko alma loolu de saa yi da ngay ree ba sonn léegi lii moom bu mu jëm waaw day demaat loolu boo ci bëggee ba kii wala 5 bi rek non le 5 moom kenn moo fi jiitu voilà loolu mais sinon waaw sant yaa ngi wéeru baax maa ngi wéeru de bu la fi kenn jiitu de Inch'Allah. sama kóole ngi sonné de kii booy lii nañ naan tombé waral ay gaaf mu demee noonu yaay booy bi ma doon woo fi di ko xoox waale bi mooy woon bu jaas même tuuti waale jàpp sama kër yàlla so baby dama génn maa ngi nii kër waali mariage xam nga dama baax ndeysaan ma ne ko moyel la xaaral ma jëm ko ñaan waale sama soxla see ñaan sama jàpp ci rek jàpp ci nga woon barke yàlla wayu ma lan billahi wayu ma bu defee loolu nelaw de wayu ma allo bébé xoolal bëñ bee metti bëñ bu metti laa we nii bëñ bi dégg nga ko bëñ bi mettee ko sonal tey du tëgg sax boog daa war a tëgg mais dafa andi na ndeysaan waaw baax na ñu de billaahi bëgg naa mi ngi nii soo ngeen mu may la men loo ko may baax na loo ko kii ba jàpp ci barke yàlla maa bañ wayu ma de baax na kon ci kanam jaajëf booy man ci yi nga nekk nii nekkatuma ci de maanaam yow fi nga jëm nii man foofu laa jóge fi ma jëm fa nga jógee yaa rien quoi man moom changé naa amul problème mais nan nga pare pour liggéey da ngay avancé amul benn problème Fall mais xam nga ne aduna vice versa la maanaam day tëb te lii ma def dinaa la ko fay ragaluma loolu ñëw duma foofu alhamdulilah mais ndax ma la lay laajte le 5 décembre da ngay ñëw fii bu neexee yàlla maa ngi fi la 5 yàlla na nga amee bañ mais nag booy dëkk bi temps yi jaxasoo na non dëkk temps dafa jaxasoo lool mais nag seet loolu tax léegi damaa garder sama calme duggatuma ci dara booy sa noppi googu nag moo la war del noppi de mais booy yëngali xew lan moo xew bu yëgu ni président de la république daa war a génn wax lu mu war a wax parce que dafa bëgg a génn wax pour jéem recadrer waat Aba No Stress no stress borom nel bi saa yi ñu ngi yëngal Sénégal nii tembe nii nii tembe Aba lu mu war a yëngale Sénégal xam nga tegoon na fi Paris fan yii passé mu réussi waaw mu jàll saa dafa ñibbi si toog natt boppam yéeg boppam comprendre nga aj ni boobu neen bon dafay tëgg ngan di meeting buntu palais meeting lay woote buntu palais pour jéem a wax ak sénégalais sa waay Aba No Stress bu président génne wax moom moo ko tooñ léegi moom lan la nar a wax loolu nga lan la Aba war a wax xam nga loolu déjà le 4 la koy def parce que bi mu tëggee Paris ba pare dafay jóge nag nee na léegi il est international maanaam comme dëkk yi dañu am ay coow comme ay Soudan ay Ghana ba ci Israël dafa war a tëgg ci ay évasion léegi dama laajte meeting bi kañ la le 4 bi
buntu palais lay woote le 4. le 4 bii lu war a génn taxaw wax Sénégalais. kaay ma xamal la nag. Aba Noseri bu yaakaaree ni li tax mu nekk comédien. gars yi topp ko moo tax mu bëgg a doon président. man de sa boole ko fi du woo xamante si ne. ne lan. nee na day nekk président wala mu. saa li mu wax mënu ma ko. waaleykum salaam na ngeen def. yéen si jàmm alhamdulilah. yéen moom mbaa yëg ngeen li xew. lu xew. yow leen Aba Noseri dafa bëgg a nekk président de la république. non kenn wax le président de la république président de la république dañ la wax. république. ah Zahra moo ne Aba dafa bëgg a nekk président de la république. ay Bamba. ah nee na day génn wax le 4 bi. boo wax na li mu war a wax yëpp. Aba war na génn wax le 4 de mais li mu war a wax kenn xamagu ko ku la fi wax ne lii la war a wax rek day enroulé. day aarul. yow moom nekkee fi nii rek Bamba lu mu enroulé rek yow nga encaissé ko. ah bàyyi ma muñ rek. naa muñ rek. nga ne fi aarul la. booy yar wuñ de. yow nag. ko la raw dee de. c'est xam nga man dama xëy yam si. non mais nag saa yi wuy ma. li mu fi encaissé nii wax dëgg yàlla changé rek moo la war. non si nekkat fi nga nekkoon bañ a wax toog noppi. te jàmm nga fa woon quoi. waaw te sa tur bi nag. il faut ma changé ko ah. waaw si. lan la tuddee. Ngolo Kanté. non booy loolu. non Ngolo Kanté. non moo gën non. saa yi tur bi nga tudd wuy ma Ngolo Kanté. wuy ma bu loolu rek teg ma si loolu sama gayaan nga mën nañu Aba lan la. wallaahi xaw ma lan la xam na new si moom. président de la république la xam naa ne république la. comprendre nga république pour lan la. non dama xëy tombé si rëb bi ma jël rëb bi rek génn ak moom. comprendre nga mais du da ngay ñëw di ma. non Ngolo Kanté non Ngolo arrêté Ngolo. waaw jànk yëg ngeen kaa bi xew si koñ bi. ah en tout cas seen ànd bi rafet na. merci. waa koñ yëpp a ngi koy wax te dëpp bi ngeen xale ba tey yéenay ànd mosu leen gis ngeen xuloo mosu leen dégg si lu ñaax fayda te loolu ku nekk di ñaan yàlla mais leen rek moom si xaw a jaaxal ànd bi ala kulli xaal day tas. ah yow ñaanaloo ñu jàmm de ñu suñu ànd bi lan moo war a mën a tax muy tas. mais yéen xanaa ku si nekk ñaan yàlla am jëkkër te xanaa boo amee jëkkër di nga sëyi. bu dee foofu rek na ko teg. ah na sa xel dal ndax ñu ñett ñi ku bëgg a tax ñu ñett nay boole tax mënoo ko rek na tàllal. mais loolu moom nu mënee nekk. te si ay conditions yi leer nga fay teg. mooy leen ku ñu bëgg takk ñun boole ñu ñun ñett ñi dañuy xool nu ñuy gérer suñu teint ak nu mu gën a tàkkee. nu mu gën a amee éclat. ah gam bu baax rek ñetti jabar. teint marron di teint clair di teint noir. ma tegal la ci nag beneen bu gën a forox. lépp looy jënd ñett nga koy def ñun ñett ñëpp ngay jëndoon dool. waaw. chef ma jaay. chef ma jaay. pardon grand. ça va soxna si. gam CFC. chef la waaw borom diw yu baax yi. lii de ça tombe bien yow. lii kay wokkatu bu dajee gestu la. ah grand de ñun fi ñu taxaw nii léegi yàlla xam na ni waxu diw lañ doon wax nga romb. maa mel noonu. mais grand seen diw yi baadu ay diwu jàmb yooyu nga xam ne day décafé ay temps. non kii du jàmbu kii du mélange diw cosmétique la te importé la Thaïlande lay jógee te loo ci xamul dañ ko certifié. du yàq sa teen. mais grand yéen seen place yi sax fa la nekk. waaw am na bu nekk Golf Sud ci ginnaaw clinique Kanji bi am bu nekk Kër Massar ci rond-point Guy gi te loo ci xamul nii nii dañoo nekk ci promo mi ngi tàmbali le 10 décembre di jeex le 10 janvier incha allah. loolu moom neex na. profité leen si. mais pardon. tur bi naka la. dose ñettal. maanaam. sama lépp ci ñett lay dox fu ñett nekkul du ma fa ñëw ñaata jigéen a fi nekk. ñett ñaata góor. ñett ma yor ñetti gamme teint marron teint clair ak teint noir. te bu ci yàlla àndee ñetti jabar daay takkandoo. dégg ko mel ni ko amul ko amee mën a tooj. gis nga ñu ñett ñi taxaw nii góor bu ñu mën a boole takkanloo ñu ñett ñëpp loolu la ñuy wër. ah billaay mais yow ba pare nga pour takk jabar. ñett ñu pare moo ma teree takk. kon de yow melal ni am nga jabar. parce que ñun ñett ñii ku ñu boole takk de moo ñu fi bàyyi. bàyyi li ngay wax. wax naa ko ba pare. premier cadeau bi lan la. Gam CFC. xoolal alxayra bi jim na. ay ca ko. li yàlla di def rek te noonu laa la wëree soxna nag. bro. waaw jiitu ma magasin maa ngi ñëw. mais ñëwal gi yow. naa la ko kii. ay ca ko xamante nañ. yàlla la ngeen def. chef foo jëm. waaw kon zéro ma taxu dënd ma dugg. fekk ma CFC. waaw waaw. yàlla waaw jaajëf. te pourtant ni laa ko yàgg wëree ah. kon ay salbidër ngeen woon. waa kii du jaara. waa jënk. ah donc namm naa la de. maa ngi nii. ana monsieur mu si jàmm. ngi si jàmm bu baax. foo jógee ne. man de marché laa jóge woon. ah sa légume bi moom frais na rafet na de. tey de dama ne xaaral ma dugg si waañ bi rek toggal ma ceeb bu xonk bu saf. xam nga ceeb moom sama mënin la. ah façon man wóolu naa la. léegi maa ngi lay bàyyi bala ngaa gën a naaj. au revoir. ciao. waaye yow maa ngi doon wax naan tey fa laay añi jeede waaye kii jabaru xaadim bi la. ci kanam tuuti ma dem fa balaa may wàcc. kii la.
Amadou. ci loolu rek. sant yàlla. nam naa la. maa la raw ak lépp. dégg nga moo tax nag tey. dama nekk garage. sama xel nekk ci ataaya. ma ne foo mu ñëw seeti Bamba rek. ñu teg zëm. ah mais loolu naa ma ne ko zëm zëm nga la ko ñaari bëgg du zëm nii. Kaase loolu képp moo fi. Aujourd'hui aussi, kii du madame. waaw ça va. mu yow gis naa laa gis di. yow daan nga dem marché sax di jaar boori garage mais léegi gisatuma la fenn. mbaa da nga changé yoon. non non même pas. yaa ngi fay jaar ba léegi. kon heure yee bokkatul. heure yee bokkatul. ci loolu ne. sant yàlla bu baax. yaa ngi gérer bu baax. waaye maa ngi gérer de. daa rek baa bàyyi nag. waaw mais nu may def. xam nga fan yi moom. garage chaque jour oto boo raxas ñu teg ci ba ca des. dëgg la gars yi dañoo bëgg raxas bi. si te dëkk bee pënd. dëgg la dëgg la ñëppay bëgg a raxas. mais nag moo gën nul quoi. moo gën ñëw toog. moo tey moom. foo ma seet si la rek. ñu teg zëm bi. xoolal mais naan la teewaay bi. ah zëm bi nga indaale bi di gën a neex. ma ngoog. kan dégg nga. ma xam ni zëm ngay wër. kan dégg nga. dégg nga mais ci loolu ne. sant yàlla. yaa ngi gérer. ki daa mel ne laal yàlla de. waaw waaw. laal yaa mais laal yaa. est-ce que doo ma ci laalalu kaas. mais xoolal te doo bàyyi ba ñu añu fa rek laal ko. parce que nag sama xol bi day fudd. ah day fudd. baax na kon bàyyi ma laal la si kaas. defal loolu. bàyyi ma laal la si kaas te yow. defal la benn ci biir. demal dañoo. di bu doy waar laat. waaye yow. laal yaa mi laalaake la. bari maana. dafa doy waar de laal yaa daa garaaw de. man moom ci laay noos moom. cey. xoolal benn noos laa ko defee teg ko nii heure moo ci kii rek jël ci benn dóor. kii ëpp na tool de. dafa doy waar. su doon maay ñooma. laalaake lañ koy tudd. non bàyyi laal yaa. parce que bii moom. laalaake la. c'est que man sama xoolal sama benn noos la boo xam ne fee rek laa koy teg heure ba kii rek jël benn. doy waar la def. ah. ñu ngi toog. ah. ayca. ah dama defal li xoolal lii tegaale leen ko ci biir. jeex na ak kaas bi. jege si ne ko jege si. gis nga ceeb bi. est-ce que doo xëcc taabu ji ñuy tuuti. ayca waa jërëjëf da ngaa yàgg a bëgg ceeb nag yow. tuuti tuuti. ceeb la bëgg ayca bisimilah. daa mel ne ceebu jaga la ci def. jaga la ci def. ah ñooñu de madame de bu daan dem marché. daan naa ko gis mais léegi gisatuma ko fenn. yoon isa saadewul yoon. non fa lay jaar. loolu la ma wax sànq nee na fa lay jaar ba léegi ma ne ko heure yee bokkul. kon loolu la réerul bokk. mais nag sa ceeb bi saf na de. sama ceeb bi de. sama dawlin daal yàlla si def. sama sosu jaga ma toggee ko sama vinaigre mix. kon miss laalaake. nee naa la laal yaa. laalaake la. yaa sama kër lépp laal yaa. képp dong nag. yaa lay topp. daal añal de. pourtant maa ngi añ de. mais li ma wax li ma laal yaa la. waaw kay dem naan lépp laal yaa la moom. ah mais laalaake la. laal yaa vinaigre mis. ayca. su ne nii nag moom. ah. non daal añal. suur naa. bul insisté bul suuree rek suur na. jëlal suur naa de. suuree rek suur na. xoolal mën nga préparer waal ñu def. ah. comme dañoo war a génn léegi ma ak moom. ah nee na war a génn dañoo nii. war a génn nii léegi sax. kon est-ce que troisième dina fi xaj. nañ ko yemale deuxième. looloo la. ataaya. non dara du fi xaj. yaa ngi ñëw rek jóg dem léegi. kon xoolal du ma leen teg coono. jox ma zëm bi mu yóbbaale ko garage. ah nag sax moom mënut a delluwaat moom. mais zëm bi maa ko moom. mais man nga koy indil de. bi ma ñëw la laal wax. mais man nga koy indil de. bi ma ñëw la laal wax. damaa ñëw pour ñu teg zëm. sama zëma. waaw léegi yow kan moo la jox nga añ. ñàkk ma fu ma añee de. yow dama ne la añee ma fi indi. waaw déedéet yow mais xam nga problème nga am. la laal wax bu ma fëggee buntu bi. zëm moom fi indi waaye añee ndiw ma. non yow xam nga au moins yow problème bi nga am problème. añ bi tegoo. wana ma ne ñàkk foo añee damaa wane damaa xiif. wallaahi su ma ko xamee woon nii du ma añ. ah mais añ nga. léegi coojuwul. soo ma ci laal yaa ma yóbbaale. non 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 laa yaa mënul dem. laa yaa kay saa yi. kaf ma ci réew ma ci wallaahi. au moins yow problème ci yooyu mais laa yaa ba ma teg ko nii sax moom. te dañuy génn waay dégg nga. jaara. pare nga. ayca waaw ayca jumal. jox ma zëm bi. wallaahi mënut a génn. kon laal yaa. non non dara du génn. xoolal dara du génn. diwlin laal yaa. doo bàyyi. sëñ bi la moo nekkoon say tànk. ah sëñ man de jaaxle moo fi indi dama am ñaari problème yoo xamante ni yow rek laa ci yaakaar. yow rek laa ji. yow rek laa ci yaakaar. sëñ man dañ maa liggéey te liggéey bi ma liggéey ci feebar lañ ma ko def maa man sëñ man damay feebar rek sama yaram bi di diis gann man woon naa ñëw nga jàppale ma ci. beneen problème bi nag mooy sëñ damaa seetlu dépp ma jël soxna ba tey sama daara doxatul lu ma yor mu dem ma woon naa ñëw nga seetal ma ba xam ne ma si mën a dimbali. sëñ bi da ngaa feebar de. waaw damaa feebar kay. foog nga faju ji de. te fi mu toll nii benn pàcc rek moo la ci mën a génnee muy ventouse. ventouse sëñ bi la mooy ventouse. ventouse nag nekk na pàcc moo xamante ni yonent bi sax daan na ko jëfandikoo. sallallahu alayhi wa sallam.
suñ mag ñi njëkk ñi daan nañ ko jëfandikoo daan ko defee ci kaasu ataaya mais léegi nag am na ndaw yu koy liggéey ci réew mi waaw foo nga def ventouse nekk na loo xamante ni bépp feebar bu nekk ci yow ak lu mënti doon feebar bu mënti doon boo ko defee bi iznillahi dina dañ ci saasi. mais sëñ bi ventouse moom boo ko bëggee def foo koy defee. xam nga maison Roqeya Sénégal. maison Roqeya Sénégal waaw xam naa ko Roqeya. fan la nekk. am nañ benn cabinet bu nekk Malika Place. te nii nii dañuy def tournée nationale. en même temps ubbi nañ benn cabinet feri ci Mbour Saly ñax-ñaxal. ci côté restaurant Youssou Ndour bi. di ko inauguré le 5 décembre. le 5 décembre bii nii. profitoo ci nga dem faj sa feebar. waaw foo ma dem foofu. bi ci topp mooy. mooy ko yow say mbir lépp dañ ko tënk ci benn bennal. si benn bennal. yow boo amee lii doo am lee. fi mu ne nii boo amee xaalis doo am ngóora. boo amee ngóora doo am xaalis. te boo bëggee xaalis rek fii nga toog mën naa def nga amal xaalis mais doo am ngóora. pour lan. nga am xaalis. saa naa yelwaan. naa yelwaan naa dem ci mbedd mi fii suuf di talla sama loxo di yelwaan moo ma gënal ma ñàkk ngóora. bu ko xaalis. waaye ay xaalis ngóoraa ma ko gënal. waaw man sax damaa ñàkkul nag sama xel moo ñàkkoon a dal rek ma ne naa ñëw seet mais man waaye nga ne ñoom seen cabinet bees fu mu ne. Mbour Saly ñax-ñaxal ci côté restaurant Youssou Ndour. waaye ma dem Roqeya kii Sénégal. saa xaalis neex na de. ngóoraa ko daax. man sax dara dalum mooy li ma la wax bàyyi ma dem defi ventouse. daa may am xaalis ñàkk ngóora. nit ñi wala ngóoraa ma gën a ñaan la. man maa dof. ngóora de du jaay. Latzo yow. naka moom. yaa ngi toog. non non. la s'il te plaît al ma foofu waaye ma woote. mayuma la. Latzo. ah. al ma woote. maa ngi crédit mais sekkuma koog yow. ah da nga ko seekul ak man. si. Latzo yow pour yow gis ma li ngay def si kër gi. ba ci. yow Latzo pour yow xamaluma la. xamaloo ma lan. dama ni Cheikh. expliqué na ma. Cheikh. waaw. yow ba passé nga dem Kirène avec Orange. di wax foofu boo ay waxu ñaareel. ba di doxaanaa li jabaru Cheikh Altesse. Cheikh moo la wax loolu. loolu kii yaa yëngu. non non yëgu ko de. maa la doon ñaan crédit. maa la doon ñaan du. dugalal ma crédit léegi ni crédit bu doy wala kii yaa suy ñëw may wax. waaw crédit ah. waaw ban piste nga yor. Kirène avec Orange laa yor. xoolal bàyyi ma dugalal bu 2490 bi. loolu day problème yow. ah dofo. dièse 220 dièse. autour numéro xoolal. dugalal sa numéro téléphone. da nga xamul sama numéro. jàpp naa ko mais dugalal rek. ñuy dof lu nii. Mixel 1 mois 2490 xoolal. dugalal naa la ko. ñëw 300 minutes d'appel 100 SMS 4 gigas de connexion valable 1 mois. 1 mois. si. xam nga dofo. li ma la xamal. loo ko xamal lépp. misaal. loo xamal kii. samay jaar jaajuma la yow. ay ca kon. non barki dem dañoo demoon Kirène avec Orange. Cheikh moo. xoolal damay bañ mu juum. dafa tiit quoi. Cheikh moo lan yow. Cheikh Mouma. moom bu ci suuf. waaw moom bu ci suuf. barki dem bi mu yónnee ci jàllo këriñ bi. dama ko romb ak këriñ bi. mu gis ko ne moom laa koy wan ne dina la ko wax. moom bu yor foog mu sa gis. dama ko liyaar. ma ne ko Cheikh loolu jërul wax. loolu la. dama këriñ bi pour boyal la. yére weer nga ko. yére weer nga ko. yàgg na weer naa ko. cere bi tay nga ko. tay naa ko. añ bi pare na. yàgg na jugal dara si ñu lekk. loolu day problème. muy déedéet. xam nga woote sax man.